dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. Seck moo nekkoon invité ki nga xam ne moo di Pape Ngagne Ndiaye ci seen émission boobu nga xam ne moom la ñuy amal moom nag wax na ba ci lu jëm ci kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck ndax dem gi nga xam te ne kii di Idrissa Seck dem na ko ci Ousmane Sonko moom nee na kat loolu Ousmane Sonko moo ko sàkkoon te moo ni koon ngir mu ñëw ci li nga xam te ne moo di ci guddi gi ci fajar gi noonu. loole nag indi na problème bu rëy rëy ndaxte ci réseaux sociaux yi ñu bëri ñu ngi jóg di dal ci moom mii di Cheikh Yérim Seck di ko sànni xeer ñii di ko wax lu ne ñii di ko yàq mbelengaan ñi naan ko yow Cheikh Yérim yaa noon dootoo wax tey ji gis nañ la ngay commencé di waxaat moom loole ñi nga xam te ñoo di mbokk waa Pastef di jeunes yi Pastef ñoom ñoo jukk di jël xeer yu mel noonu ak it kàddu yu bëri di ko jëmale ci moom di Cheikh Yérim Seck moom mi fi naan doy lëlu ay fan ngir bañ a te wax ci milieu public bi loolee waral ñii di internautes yi wala ñii di xale yi Pastef yi commencé di dal ci kaw moom Cheikh Yérim Seck